maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka taxawal na ab poste de santé bu am solo fii ci diggante Touba HLM ak Ndiané muy poste de santé boo xam ne waa gox bi soxla woon nañ ko lool. Poste de santé boobee kat léegi tey mu daal di commencé di liggéey kii nga xam ne moom docteur Fall moom itam ab taxawaayam amoon solo lool. Poste de santé bu nekk Kër Ñang ci jamono jii mu nekk centre de santé ginnaaw bi nga xam ne nekk na fa fukki at ak juróom-ñeent ba daa ndeke mu am fa ñaar fukki at moom mii di docteur Fall nag moom lañ indi fii ci poste de santé bi ngir mu fas yéene fi àggale liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Xaadimu Rasuul. bi ñu ñëwee nag fekk nañ fi taalibe yi ñu ubbee ko li nga xam ne moom mooy ñàggum alxuraan fas yéene fee wàcce ay kaamil docteur Fall nag yëkkati na fa bañ paree kàddu yu am solo. xanaa nag dëkk bi boo fi ñëwee léegi 99 kër Ñang am naa fa 19 ans 7 mois mars bi ñëw laa fa doon am 20 ans yàlla dogal sama mission jeex na sant naa yàlla ndax parce que moo fay ñëw dëkk yëpp seere woon nañ ko. gis nañ na mu meloon waaye kii ndimbalal suñu borom ki jàppaleeg sëriñ bi ak personnel ba ma booleel ak comité ba ma booleel ak population ba yàlla dimbali ñu poste ba doxal nañ ko doxal ba mu gi nag mu weesu ne wax dëgg yàlla poste de santé ba nekk centre de santé bi mu nekkee centre de santé mat na at ma toogoon fa rek di xaar médecin bi ma remplacé ba mu ñëw ba démb rek laa defa moom passation de service kon sant li may ñaan yàlla rek liggéey ba nga xam ne liggéey na ko sëñ Touba foofa liggéey ko borom penc ba di sëñ Modou Fa Jama yàlla nañu ko sëriñ bi nungul ñooñu am yaakaar ñëpp ñaan nañu sëriñ bi nungul ko di sant tamit docteur Dieng mi nga xam ne moo amaat confiance ci man ba jëlaat poste bu mel nii dénk ma ko muy poste bu bees bu mu am yaakaar nekk fii ci Touba HLM ci kilifteefu sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoulaye ñu ñaanal ko yàgg fi loolu te wér ak mboolem rakkam ak mboolem njabootam gépp nu ñaan yàlla fas yéene fi rek ñoo fi rek liggéeyal fi sëñ Touba liggéey fi Cheikh Abdoulaye loolu daal lañ am nañ yéene jooju ba suñu sañoon danañ fi def sax lu ëpp lañ defoon Kër Ñang loolu de mi ngi ci suñu xol mi ngi ci suñu xelit ñoo ngi ñaan ñëpp mboolem kuy taalibe sëñ Touba kuy jullit nga ñaanu ba suñu borom defal ñu ay tawféex ba loolu ni ñu koy yéene bëgge ko ñu réaliser ko noonu ndax xam naa du yomb ko waaye am nañ ci yaakaar di sant sëriñ Sidi bu baax ci xalaat bi mu am ba def fii poste bi nga xam ne ku fi ñoo xam ne fii yelloo na poste bi population bi yelloo na ko distance yi ñu fajoo ji yelloo na ko barab yi ku fi ñoo xam ne sëñ bi waajal na ko ndax kii ëllëg rek ba daa nekk waxuma centre de santé wala hôpital niveau 1 même hôpital niveau 3 mën na ko nekk sëñ bi prévoir na ci espace bu mag ku xam suuf léegi ni mu amee solo fii ci dëkk bi nga dagg ci sa suuf lu toll nii jox ko def ko addee sëñ Tuubaa ñu def fi ab barab bu ñuy fajo ko julli di ci faju sëñ Tuubaa rek moo ko may yàlla ñu ko fayal bi mu noppee tamit di sant mboolem rakkam yi sëñ Danak sëñ Cheikh naa ñu ñëpp rek du ma lim mboolem ko sëñ Blaat Jur ñu ngi lay ciy sant bu baax di sant rek le maire Abdoul Ahad Ka mi nga xam tamit ci bëgg lu baaxam vraiment taxawal na édifice bi ku fi ñëw xam ne poste la boo xam ne répondre aux normes mboolem normes yi nga xam ne organisation mondiale de la santé wax na ci poste mate na ko macha allah liggéey bi taaru na matale na ba tamit am na logement ñaari logement sage-femme et infirmier loolu poste benn poste amu ko ci dëkk bi pour le moment benn poste bu am laaj logement sage-femme ak logement infirmier de poste mi ngi fiy soog am te loolu ci matuwaay yi la bokk ba mu ko liggéeyee ba mu sont tamit matériel bi macha allah équipement bi matale na dem naa sax ba duñu am problème ne matériel bi fu ñu koy installé yow yaa gis bureau bi ni mel am na ci yoo xam ne wax dëgg il faut ñu magasin garder ko fa ba ëllëg bu ñu ko soxla jël ko donc ñoo ngi sant bu baax monsieur le maire ci taxawaay bi mu taxaw defal ko fi askan wi ci ndigalu sëñ Sidi defal ko fi taalibe yi defal ko waa dëkk bépp parce que poste bi nag Touba HLM nekk mais jullit yëpp ko bokk Sénégal yi yëpp ko bokk waa Touba moom waxi noppi kon daal sëñ Touré lii nga kontaan nañ ci ñoo ngi sant bu baax waa Touba Belel point net ci lii ni ñëw defal ñu lii ba mën koo dugal ci ubbi yóbbu ko ci nga xam ne àddina bépp dañ koy gis loolu rafetlu nañ ko bu baax ànd nañ ci ndax liggéey bu rafet ku ko liggéeyal sëñ Touba dañ ko war a wan taalibe yépp ñu gis ko inspiré wu ca xam ne kuy liggéeyal sëñ Touba liggéey bi nga ko war a def vraiment kontaan nañ bu baax